ami site internet suñu live TV dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar li ci gën a fës nag dañ koy do rek kàddu yi nga xam ne rek Pape Alé Niang dina koy yëkkati moom journaliste d'investigation bi moom Pape Alé Niang nag la mu daal di xam ne moom nag dafa am ñeewantal ci kii di Ousmane Sonko ndax ni mu sonnee ci wàllum politique moom rek moo ko sonn ci ñi nga xamante ne nag xam nañ leen ci làngu ko politique bi kii di Ousmane Sonko nag façon bundu xatal bu nekk rek daal dinañ ko koy def bu ñu sukkandikoo ba tey ci kàddu Pape Alé Niang asalal nañ ko ba pare ba noppi rek xañ ko lépp loo xamante ne rek àq la ak yelleefam ba mujj gi sax dañoo daal di xuusandi ba ci njabootam moom nag lam daal di xam ne rek moo di kii di Ousmane Sonko li nga xamante ne rek mu ngi koy dund ci biir politique bu Sénégal mburu di ko daj ci taal ndax ñaari at yoo xamante ne rek kenn mayul ko jàmm kenn mayul ko salaam waaye nag yàgg dëgg mooy njëkk te dëgg mooy mujj moom Pape Alé Niang nag loolu rek la daal di xamle moom nag la mu daal di waxaat rek moo di kii di Macky Sall nag bu yebu rek na bàyyi Ousmane Sonko ndax moo ko jëkk ndax xas na ba nekk ci xolu sénégalais yi mun dee fa mënu koo dindi du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi